xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di doyen Assane Sène di ak reporter ak chroniqueur de foot bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci final bi nga xam ne moom moo na ma daal di jaar tey ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc daal di ciy wax faiblesse ak avantage u réewu Maroc daal di ciy wax faiblesse ak avantage u réewu Sénégal si li ni mel kii di doyen Assane Sène ne avantage yi nga xam ne moom la réewu Maroc daal di amee ci final bi tey moom mooy que ne final bi seen dëkk lañ koy daal di footballé te spectateurs yi dinañ bëri lool ñëw ngir daal di leen di pousser waaye tamit ne beneen motivation bi moo ngi daal di bàyyeekoo si lu réewu Maroc toog lu tolloog 50 ans jëlul Coupe d'Afrique des Nations te ne ba mu mujjee final ci phase finale bu Coupe d'Afrique des Nations moo ngi remonté 20 ans donc ne nag li ni mel dina daal di sabab tey marocains yi daal di xabtalu ngir joxe lépp luñ daal di am waaye tamit ne beneen avantage bi moom mooy kii di Birame Diaz mi nga xam ne bii mooy Coupe d'Afrique bu njëkk bi mu ñëw daal di teewee te ne kookee instant bi nii moo ngi nekk ci niveau bu gën a daal di haut waaye tamit ne faiblesse su réewu Maroc moom mooy que ne ñooñee amuñ expérience bi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di am actuellement ci continent bi ne ci 5 phases finales yi ñu daal di mujjee organiser ci Afrique ne réewu Sénégal ñetti yoon dem na ci final waaye tamit ne beneen faiblesse bi moom mooy que ne waa Maroc ci joueur bi nga xam ne moom la ñu gën a daal di miser te muy Hakimi ne kookee nekkul ci niveau bu gën a haut ne Hakimi dafa bàyyeekoo ci blessure te ne li ni mel moom moo sabab ci dernier match yu mu daal di jouer pour Maroc yëpp joxewu ci à 100%. waaye tamit kii di doyen Assane Sène daal di woyal ne individuellement réewu Sénégal moom moo mën kullu équipe bu yeewoo ci Afrique te ne li ni mel moom moo sabab ci at yu mujj yëpp réewu Sénégal di wane suprématie ci compétition yi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ci Afrique donc ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal seen défense bi baax na ñoom ñoo yore défense bu gën ci Afrique seen milieu bi baax na waaye tamit seen attaque bi baax na nee nag faiblesse bi nga xam ne moom mën a daal di bàyyeekoo ci équipe nationale bu Sénégal moom mooy ñu daal di am pression wala ñuy tontu provocation yi nga xam ne tey réewu Maroc na mën na ko daal di amal ci biir match bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.